salaamaaleykum sama gars, j'espère que vous allez bien justice su Sénégal ñu ngi koy lijjanti de waaw fexe nu ñuy def ba procureur de la république wàññi dooleem ñu yokk juge d'instruction bi dooleem plateforme jubbanti 75% des sénégalais maanaam téeméeri sénégalais yoo jël juróom-ñaar fukk ak juróom wóoluwuñu si justice su réew mi moo tax toggaat bi faaw mu am ci solo am na gaal gu ñuy wax Expresso moom moo ñëw diggante Sénégal ak Mauritanie gaz ba nu bokk liggéey ba léegi mu tàmbali yàlla na ci yàlla def jàmm ak salaam. Fonction publique Sénégal li muy fay ci salaire pour 179 personnes matuñ sax 200 000 personnes sur 18 millions d'habitants 179 personnes Sénégal mu ngi leen di fay 1442 milliards. Université Cheikh Anta Diop 1 milliard daanaka 800 millions ak lu topp ci salaire de am na ci koo xam ne feuille lay jël yóbbu fee jël nangam ñu koy fay 800 000 contrat buñ ko signé ba 31 décembre 2035. musiba naaru laay ñi war a fay mooy ñi nga xam ne DER daf leen a mës a lebalub xaalis ay dëmbooj nee na pare na pour xeex ak ñoom parce que buñ la lebalee xaalis nga war a fay pour ñu lebal sa morom nga lànk góor ci xaalis boobu faw nga goqi opération goqi ba dana taxaw foofu waaw presse bi Madiambal Diagne na fay lempo 91 millions Maïmouna Ndour fay 42 millions Bougane Gueye Dany 2 milliards Alaaji Ndiaye daal ne patron de presse yi dañoo war a fay lempo musiba naaru laay 5000 emplois ñoo menacé foofu ca ICS am na ay politiciens yu fi dem conseil constitutionnel ne dañoo bëgg ñu dissoudre gouvernement wu Diomaye bi waaw dañu bëgg ñu arrêté ko mu bañ a nekkati président bonne journée